votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam. Di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di teg nuyoo bu tedd ci loxol Serigne Abdou Mbacké mi nga xam ne moom la ñu àndal moom sëñ Cheikh Ibra moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Khadim mu nekk sëtu Serigne Touba ñu mën a wax ne moom mooy Serigne Touba ci jotaay bi. Ndax sëñ Touba kat dafa am loo xam ne dafa ko ñaanoon boromam te loolu continuité la. durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. te moom mii ca ñooñee la bokk. fu mu toll moo ngi jéem a yeesal lii nga xam ne moom la fi ay maamam bàyyi Cheikhul Khadim bàyyi ko fi Cheikh Mamadou Fadal bàyyi ko fi. Di nuyu it soxna Ndate ci turu sëriñ bi ak suñu baay bu baax bi ñu fekk suñu Ibrahima Mbaye ak mbooleem waa campement Ngekokh ñëpp bàyyiwul kenn ndax campement Ngekokh daf may wax ne ma ni ñu ma bëggee daf maa jaaxal loolu tey wax na ko te muy lu wér it ndax yoon yi ma fi ñëw yëpp jëmmam ji moo tax ma ñëw fi waaye muy ku neex a bëgg lool ndax képp ku jaxasoo ak moom da nga xam ne ni ngay gisee jëmm ji macha allah muy sedd sa xol boo jaxasoo ak moom jikko ji moo ko gën a rafet. te Sëñ Tuubaa daa am lu mu santaane woon mooy dafa wax ne na ngeen moytu defar seenu kaw ba mu rafet ku leen gis xemmem leen waaye bu jaxasoo ak yéen nag fekk ci yéen jikko yoo xam ne dootu leen bëgg a gis. waaye soxna Ndate ñu ngi lay sant bu baax di ñaan Sëñ Tuubaa yokk say xéwal taxawaay bii nga xam ne yaa ngi koy taxaw fii ci campement lii fésal ak cant la santuk Sëñ Tuubaa ngay fésal te man kat Sëñ Tuubaa moom dañuy wax ne lu njëkk muy woo nit ñi daa xam fa mu leen jëmee ba noppi mooy Sëñ Tuubaa dafa amuk fay lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jalaayi doog a wax yaa ahla barri yaa ahla bahri ujuli barri bahri saqaayi nee na ñëpp laay woo bàyyiwuma kenn ku wuyu si wut yaa tan xam lu waaye woo naa ñëpp waaye xam naa fa ma leen jëmee mooy fan mooy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woo na ñi ci jéeri ji woo ñi ci géej gi woo na ñëpp. Sëñ Tuubaa ni mu xamee fa mu ñu jëmee noonu la mën a fayee ku ko jëfal ndax dégg naa tey ci ñi fi doon ñëw ñuy seere ci sa waajur di wax ne ay jamono bu yàgg dégg naa ñaari nit wax ko ñoo xam ne ay mag lañ ne daana fi gaare ab camion nit ñi di fay ay fanweer dem Touba. Sëñ Touba ngoog fépp fuñ ko jéem a defal dara xanaa ko guddul aw fan waaye ku gudd aw fan rek da nga teg sa bët ci loo xam ne da nga xam ne lii am na lu ko waral kon yàlla na jëm kanam. waaye nag man ci li ma bëggoon a wax tey maa ngi sant it jàngkat yi wax dëgg fa yàlla sëñ Meng jàng yi neex na lool ak daayira bi fi jàll léegi wax dëgg fa yàlla seen njàng mi neexaay gi moom foo ko takk romb na ko di sant it sëriñ bii nga xam ne moo mujjee jël kàddu léegi. waaye man tey fi ma bëggoon a wax ay kàddu yu néew rek mooy bëgg gi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf koo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba fisal ko ci ay mbindam fu baree bari donte jotaay bi xat na dinaa ci jukki ñaar ak ñett rek. ñu xam ne Sëñ Tuubaa buñ ko bëggee nii ñu ko bëggee nii lu mu rëy nañ xam ne dabuñu ko ca nam bëggee woon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu bokk na ci bayit yi nga xam ne moom laa tiim mooy sëriñ bi dafa wax ne man zanna annahu yulaaqi ahada yumaathilu almuxtaara fa huwa alxada
ne képp koo xam ne da ngaa njortu ne da nga dox ba dajeek ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa nee na xam leen ne kooku ku weddi la am mulxid la ne man danna anna al muntaqa mithla al wara fa huwa gumrun qalbuhu ma nuwira ne képp koo xam ne njortu ne ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci mbindeef yi nee na kooku xam leen ne ab dof la te ab xolam amut ak leer ne it man danna annahu raa aw sayara nadira ahmada faqad taxayyara ne képp ku njortu ne dana gis mooy gis fii mu toll wala bu ci kanamee tuuti dana gis ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nee na gindi leen ko dafa gëlëm faqad taxayyara la wax nee na kooku daa gëlëm xamul li xew mu waxaat it ne man danna anna al muntaqa lam yafqi kullal wara fa huwa lam yuwaffaqi képp koo xam ne njort na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawewut mbooleem mbindeef yi moom amut tawfiq mu wax it ne man danna annaka tusaawi ahada min al bariyati falan yuwahida kenn du dox mukk bul njortu ne da nga dox mukk ba gis kenn koo xam ne dana nduroo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi it diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi fi waajuram di nekk muy sëñ Mamor cofeel gi mu amoon ci moom dëgg-dëgg sax daf koo xawoon a denc waaye bi mu fi jógee moom dafa daal di wax ca kaw nag daal ne maa ngi wax ca kaw a kaw ne man yonent bi alayhi salaatu wa salaam képp laa bëgg daan ne billaahi lam yaati wa laysa yaati mithla bni abdillahi dil ayaati wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati ne maa ngi giñ ci yàlla ne ku mel ne Moustapha musta ñëw te dootul amati ne maa ngi giñ ci yàlla ne sang yi fi jaaroon amut kenn koo xam ne nduróo nga ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne nabiyuna ahmadu faaqal anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na mbooleem yonent yi ñi nga xam ne ay anbiya u lañ ak ñi nga xam ne ay mursal lañ ak malayka yi ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na leen daat ne nag muhammad moomu nuuru qalbi muhammadun nuuru qalbi astaniiru bihi wa rufqati ahla badrin muddat al umri daan ne muhammad moomu mooy sama leeru xol ci lay leerloo moo may gindi mooy sama éclairage daan ne ahlu badrin ñooy samay àndandoo waaye sëriñ bi da caa teg ne muddatal umri nee na sama diirug dund du ma tàggoo mukk ak ahlu badrin daan ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabin niami ne sama mbooleem lu ma am moo xam daaya la moo xam xalima ya la def naa ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juttutu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan ne jox naa ko sama lépp may naa ko sama ruux may ko sama yaram may ko samay doom jël samay wayjur jox ko ci lu bér laa ko def nag ne xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila xuluuli ramsi ne jox naa ko sama liggéey ak sama bakkan fii may waxee ak yéen ak ba keroog ñu may tàbbal ci bàmmeel kon xam naa damay wàccee kàddu yi foofu di wax ne dama doon wax ay kàddu yu néew rek ci sëriñ bi ñu xam ne képp koo xam ne dañ lay tudd di tudd sëñ Tuubaa xamal ne am nga cër bu rëy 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 ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci làmmiñul boppam ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fii kulli shay'in wa ma abaahu yabaahu ne aqsamtu billahi it ne inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabaahu abaahu ne maa ngi giñ ci yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xemmemteef loo ma séen rek nee na xamal ne yonente bi rek laa ciy dàkk fii kulli shay'in la wax
ne yegg naa ci foo xam ne ci sama diggante ak moom it lu mu bëgg naa ko lu mu bañ naa ko. tey wax na it ne loo xam ne lu xoromu la dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. sëñ bi loolu kenn mustat wax ju mel noonu te kat sëriñ bi waxam ji ne jël naa sama deret def ko muy rançon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko doon nar a jot man ñama naa jël sama bakkan joxe ko te yonente bi dund. te loolu it ni mu ko waxee noonu la ko dundalee bëgg gi ne jël naa sama lex bii teg ko ci suuf def ko muy ndëggu ay tànkam ngir benn dëj bu mu jëm tànkam sama lex la wax Sëñ Tuubaa. loolu lu wér a wér la dem ba wax ne mahad mahabatiyal muxtaar sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada ne bëgg gi ma bëgg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba yegg ci mënatuma bëgg ak njaboot te ñun ñi ñëpp kenn ku ne gis nga ni nga bëggee sa njaboot te moom nee na loolu dafa far ci moom. bi muy dem ci géej gi bokk na ci yim jaayante woon ak boromam mooy du namm sax ak njaboot du ne foo leen ma jëmee du wokkatu du ne lii daa saf xorom lii safut xorom fan laay fanaan tey yooyu yëpp daf koo jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne amul ne benn boo xam ne dana ko ci defete te sabab si tax it mu dem liggéey bu rëy bii nga xam ne bi mu ñëwee xéewal la ci ñëpp ba muy dem yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko feeñoo ba mu ko gisee mënoon naa sàkku lu ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu mat a bàyyi xel la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo te boobu mooy feeñu gi njëkk mu feeñu ko ci lu mel ne rido may ga rek wala mu gën koo yaraax nga xam ne daa jàkkaarloog moom daanaka te salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih da daan ñaan naan suñ borom maa ngi lay ñaan nga fexe ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam xar kanam gi sama bët bi na ci jàkk naa ko gis di ko ñaan ba yonente bi ba mu duggee xalwa ci lu njëkk muy ñu koy tubaab bi di ko jàpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ba muy ñëw nag li ci gën a neex mooy yonente bi képp ku bokkoon ci ahlu badrin àndoon ak moom xare da laa indaale ne leen nañ jëm ñu ñëw fekk ko fii ci Daaru Xuddoos moom Sëñ Tuubaa muy lu leer ba mu ñëwee waaye li gën a xoromu ngir nga xam ne Sëñ Tuubaa ni mu bëggee yonente bi sallallahu alayhi wasallam tar na mooy bi mu gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi sallallahu alayhi wasallam digg na ko fa ay yëf yu neex waaye dana bëggut ci yooyu benn digg na ko xutbu samaan digg na ko lu ne ba neexalee ko sax ne ko danaa def xutbu samaan te doo am ñeent fukki at te ne ko loolu kenn mësu ko am waaye ne ko defal naa la ko tey mu ne ko li muy baax li ma gën a bëgg mooy ñii nga àndal ma bokk ci ñoom ma bokk ci sa gaay yi ahlu badrin xool loolu sëñ bi loolu moo indi contrat moog sëriñ bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko metti na lool tàng na lool ne ko ñi fi mos a jaar ñëpp bëgg ko bañ leen ko joxee bañ doxee tuuti dañoo ne te bañ ñee dañ leen a yenn te nee na buñ leen yennee duñ leen bàyyi noonu mu dem de ne ko lii ku ko xas ba laal yanu ko boo demee ba ci biir nga ne nee dañ lay daanaka dañ lay alagaale yaag sa la ñuy boole alagaale leen ngeen dem da ngay yàqule ne ko te man bëgguma nga yàqule dik ko yëm ko dik waaye teewul Sëñ Tuubaa daf koo wax ne ko ruux gii ma yor laa xamut fan ban heure lay jeex lay jékki-jékki rek taxaw ndax lii mu ne ko yàllaay borom ne ko waaye bu dee jom ji moom lu ruux gi attan jom ji dékku na ko Sëñ Tuubaa loolu la jaayantee yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ruux gi attan jom ji dékku na ko ci la yonent bi ne kii nag mooy waaja moo tax sababu ghaybati an allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi moo tax tukki bi moom dane li ma tax a dem exil du dara rek lu fas yéenee ràmm ñëpp ëllëg yowmal xiyaam képp koo xam ne da ngaa aju woon Sëñ Tuubaa boo ñëwee ma mën laa tabal àjjana te loolu bu ko kenn yombal liggéey bu rëy la parce que kat yaakaar Sëñ Tuubaa sa xol bi teey nga am paix intérieure boo xam ne xamoo lu la ko jox lijjanti loolu lan moo tax nga am jàmmi biir lu tax tiitoo lu tax rëf-rëfi woo sëñ bi loolu da ngaa mën a wàcc ngelaw rek am ko loolu ab liggéey la Sëñ Tuubaa ko liggéey mooy taabat nufuusu man taalaxu biya dunya wa uxra daaka fadlu rabbiya yow mi koy dégg nag yaakaar ne loolu mënta nekk sëñ bi ne loolu daaka fadlu rabbiya la neen loolu ngëneelu suñ borom lu mu yëkkati jox ma la man Ahmadou Bamba képp
ku aju ci man nee na sam xel day dal da ngay am paix intérieure. kon murit bi li ko war mooy di ngut-nguti fu mu toll ngir mën a dëggal ak aju gi nga xam ne aju na ko ci Sëñ Tuubaa ndax ku aju ci Sëñ Tuubaa ba muy dëgg kat texe nga fii texe nga fa ñu jëm. kon xam naa ne damay gàttal kàddu yi di jéggalu bu baax a baax waxtu bi dafa gudd waaye amoon nañu yéene yi gën cee waxtaan bu baax a baax waaye li ko sëñ bi waxee rek ne lu ñëpp bokk da nga cey jël lu yem la ca des nga bàyyi koog ña ca des noonu laa ci fas yéene def di ñaan yàlla nañ ko yàgg fekkee ay déwén yu baree at bu ñëw gën a neex xéewal yi gën a yokk gën a bari lool ndax kat la in shakartum la azidannakum ku sant ñu dolli la te Ibnu Ataa'illah as-Sakandari kilifa gu mag la woon ci suufi yi Sëñ Tuubaa tudd na ko ci Masaalikul Jinaan fu ne Ibnu Ataa'illah as-Sakandari dane ku am ay xéewal bëgg koo ñàkk bàyyil sant nee na xéewal daal koo yor ba ci yàgg bëggatoo koo gis nee na bàyyil sant booy bàyyi sant ñuy jóg dem seen yoon romb la fa waaye nee na li fekk yaa ngi sant ñoo ngi toog teg seen mbokk mun xam danañ ko indi kon sant te sëriñ bi ni ñu ko jàngalee mooy sant berne ak jaamu yàlla kon yàlla nañ ko yàgg fekkee sëñ Abdou Mbacke mii nag moom yaakaar naa mutuma ci moom seere yéen waa campement Ngeexu xaw tuut nag ci kanam tuuti nag bu ma ñëwatee nag li ñu war a wax ci sëñ Abdou yéen a ko war a wax ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu yàgg leen fi fekk ndax gënatuma leen koo xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. bismillahi rahmaani rahim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaaral di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ñu fi dajale bis safar te soxna Ndate mi li ko woote ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax di siyaare mbokki taalibe yi fi teew yépp ci suba ba tey di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi def ci suba ba tey ci njàngum kaamil alxuraan yi ak xaside yi ak bernde yi yépp suñu borom nangul ñu ko defal ñu ko addee Serigne Touba di sant nag soxna si bu baax a baax si taxawaayam ci bis bi ndax yàlla dogal na at yi yépp maa ngi koy teewe waaye képp ku fi teew rek ak mbaaxam la muy seedeel ak dëggoom ak bëgg nit ak di taxaw njaboot gi ñëpp loolu lañ may seedeel te loolu rek mooy ak mbaax mooy la Sëñ Tuubaa di woote ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ne nii rek mooy ak murid ak taalibe ndax képp koo xamante ni si yaa ngi dox di boole nit ñi rek yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax loolu rek mooy lu baax ndax képp kuy doxee di xàjjale yaa ngi yàq te moom it ci loolu rek lañ ko xam ñëpp loolu lañ koy seedeel ñu ngi koy sant bu baax a baax xam naa ne kàddu yi du mën a yaatu loolu ndax mi ngi bëgg a guddi te ñi fi nekk ci jàngkat yi bari nañ te it mi ngi bëgg a guddi waaye dañ ne woon rek nañ jël kàddu yi sant ndokkeel mbokki taalibe bi fi teew gërëm soxna si bu baax a baax nuyu waa campement gépp nga xam ne daanaka li ma fii ñëw bari na waaye daanaka ñëpp samay nit lañ samay xarit lañ samay lépp lañ yéen ñaanal suñu borom rek xéewal yi gën a yokk ñuy gën a man ci barkeb Sëñ Tuubaa sant mbokki taalibe bi fi teew yépp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.